Monsieur Lam, comme vous le savez, la date qui fait la fureur sur la toile, vous le savez, c'est le 28 décembre. Momo Dieng moom moo woote le digne fils de Ndiouga Dieng actuellement sénégalais yi ñëpp préparé wu nañ di wàcc événement boobu noonu donc le 28 nag benn fan ci des parce que nous sommes aujourd'hui vendredi tey jii moo doonoon dernière répétition wu Momo Dieng donc lu ñuy assister ñun la presse franchement pour vous dire vrai c'est du lourd donc li ma fi jot a dégg man ak presse bi ñu fi nekk yëpp moom mooy que ni Momo Dieng préparé na leen loo xam ne ci en terme de spectacle suba incha allah wala samedi ku yéex a ñëw li nga tànn li gën a neex sa spectacle yi parce que Momo Dieng li mu def sànq ak waa Ndoumbin Crew franchement c'est du lourd donc Momo ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu internet yi nga xam ne ñu ngi fu nekk si àdduna di la suivre bëgg a xam fan nga toll ci préparation wu le 28 décembre ginnaaw bi ñu la nuyoo Momo. mais Diagnar maa ngi lay fay bu baax a baax a baax di la jox sa wàccuwaay bu baax. yëpp di nuyu presse bi fi teew yëpp ndax tey moom defe naa crème bi ñoo fi daje. waaw alors macha allah ngeen def liggéey bu mucc ayib. ah man de gërëm naa leen te sant naa leen. dëgg yàlla ñoo par yow. donc liñ naan nag feccum liir bu neexee rek ndey jaa jàpp ca mbagg yi. te yéen ku ne xam na ne ñun dañuy def musique rek. di woy rek waaye yéen a ngi si wër. dëgg la. alors ñun amuñu seen fay. donc maa ngi nuyu internet yi ñuy suivre yëpp. ndax li occasion la. waaw heure bu ñu amee occasion dañuy nuyu Sénégal yëpp. di nuyu àdduna. di nuyu képp koo xamante ne daf ñuy suivre. vraiment ci opportunité bi ngeen ñu may ñëw fekk ces répétitions yi. préparation spectacle bi. am nañ mbégte bu baax a baax. waaw morceau yi fi jot a tëgg ku déglu bu baax sax tam nga ne lii lu bees la yu moom moo créé. la moo nekk si ginnaaw ba ku ko dégg sax foog ni lii morceau yu bees la alors que morceau yu nekk ci répertoire Momo la mais dañu ko defaraat yokk ci ay jëm boobu boo ko dégloo foog ni lu bees la ban secret moo ne ci ginnaaw. waaw mais Ndoumbin Crew la rek ah. waaw gars yi la rek xam nga gars yi moom dañoo xaw a caay-caay tuuti. waaw waaw alors et que morceau yoo xamante ne la yàgg nañ ko jouer. pour programme mesure gars yi di dem di jouer di jouer fu nekk. dafay dem ba saa su nekk rek day am yeneen inspiration ak yeneen affaire yoo xamante ne. yoo xamante ne da nga ko ciy boole. alors mais nag dañ ci liggéey bu baax a baax a baax parce que tamit aussi ñi ñëw di suivre spectacle bi ah war nañ leen jox lu différent liñ doon dégg peut-être Baramundi wala COP 21 donc li spectacle bu mag la bokk yooyu il faut nga yëngu ci yeneen benn diversité musicale bu am solo yeneen sonorité tamit daf ci am solo bu baax a baax a baax moo tax gars yi li ngeen dégg noonu am ngeen leen Ndoumbin Crew moom dañoo doy waar voilà moo tax ñu liggéey morceau yi bu baax a baax a baax a baax a baax man damaa liggéey tey naru ma woon sax jouer naru ma woon sax répété dama coono yu bari quoi pour xam nga suivre leen pour déglu quelques entrées ak sorties parce que dama tellement que dañ ma kaawute ngay jëm muy sa papa Youssou Ndour feesal ko donc yow sa génération yow yaay le premier bu fa nar a dem def ko ni nga ko nar a def suba incha allah sa mbagg yi tey nan la toll gis na wala oyof na est-ce que moom mi ngi yëg stress comme li ñuy wax rek artiste moom fii Sénégal bu dëgg dañ naan dina fees du fees au lieu de dina neex wala du neex mais dañ naan dina fees ou du fees poids bi actuellement lan nga moo di yëg. waaw sant yàlla bu baax mbégte la ñuy yëg donc yaakaar bu baax a baax a baax a baax am ne carrément ñun li ñu yóbbu Dakar Arena du dara lu dul bégal sunay soppe woo leen donc parce que ku ne xam na ne événement bi bu fekkul nekkul sax bi gën a mag ci réew mi fin 2000 moom la sax bi bokk na ci yi ci gën a mag moom la waaw alors lépp defuñu ko lu dul bégal sunay fan woo leen ñu ñëw ñu defal leen spectacle boo xamante ne tey jii suñu yeneen nawle yeneen réew yi nga xamante ne tey jii wax dëgg yàlla dañuy jonganteeg ñun ci musique waaw bon loolu laa yaakaar que ne ñoom def nañ ñu ay nawle waaye ñun it def nañ leen ay nawle donc ñoom lépp lu ñuy def ci yeneen réew ba sax ñu leen di teg bët di leen gis di leen invité fii en Afrique ñuy ñëw ba suñu réew Sénégal bi di fi tëgg di woote mbooloo mi di génn ñun tamit il faut que ñu def ko suñu réew ñu wane ne carrément ñun wax dëgg yàlla Sénégal jox nañ cër culture waaye jox nañ cëru musique bëgg nañ tamit aussi seen ay doom ba lu ñu def ñu ànd ak ñoom supporter donc loolu dafa tax ma jël Dakar Arena benn ñaareel bi mooy benn infrastructure la boo xamante ne gouvernement du Sénégal dañ ko fi def mu nekk loo xamante ne lu mucc ayib la xaw ma nag dugg ngeen Dakar Arena ou pas ngeen visité la fa nekk waxuma rek salle bi mais ni mu demee rek
ngeen xam ne carrément loolu defuñu ko lu dul pour ñun. waaw culture ak sport parce que arena ku ne xam ne arena bon day am ci réewu tubaab yi. réew yu mag yëpp boo fa demee da nga fay fekk ay arena yoo xamante ne donc ça dépend ci place yi muy jël. lu ci bëri ñun tamit yàlla dogal ñu am ko fii suñu réew. pourquoi pas ñu def fa dara. woo Sénégalais yi woo suñu ay soppe woo àdduna ñi nga xamante ne tey jii dañu bëgg musique ñu ñëw ànd ak ñun loolu moo waral tey ñu jël bés bu mag. loolu tax na aussi ñu war a mën a def nag engagé yoo xamante ne lu rëy la parce que dama lay wax benn mbir. at bi atum ndaw ñi la. effectivement li tax ma wax sampu. loolu c'est pas pour rien donc li ñu naan kuy digle càngaay moom day fekk ngay samp. ba set man du ma woy ne li ma nekk ci ndaw yi réew mi dañoo bëgg lu baax. civilisé bëri maanaam am fi liñ mën a sayte loolu booba maa ngi leen di kii tuuti. maa ngi leen di xam nga. chérir di leen suusute mais teg ca xam ne teraanga àdduna liggéey moo koy maye du ay pexe. d'accord nañu samp dëggal suñu bopp wóolu yàlla xam ne lépp mën na nekk. d'accord ci kaw nga teel a jóg mutu. ci sa génération est-ce que waxtaan nga sa ñi ngay nekkal ci musique bi. ku si mel ni Wally Seck Sidi Diop ñi fi nekk ñëpp su ma limee fi laay des ban taxawaay lañ am ci événement bi est-ce que ils sont des invités ci le jour parce que bëgg nañ gis spectacle bi moomoo bu pëlee fee Wally pël fa la ñu neexal 5 minutes après Sidi Diop yéeg est-ce que ñoom aussi si événement bi ils sont au courant et puis c'est des invités comme on dit. est-ce que waxtaan nga ak ñoom mooy la comme quoi. jaay xar est-ce que waxtaan nga ak ñoom. waaw bon non est-ce que invité nga leen. waaw non si j'ai appelé tout le monde. ok événement bi amul kenn ku ma woo ci artiste sénégalais. d'accord ba amul kenn. ñëpp yëkkati naa sama téléphone woo leen. donc li ma naan def sumay spectacle bu ma amee samay spectacle. waaw ak li ñëpp di def aussi. parce que bon léegi ngay am spectacle boo xam Sénégal nag dafa baaxoo benn jaaññaar day jóg def benn affaire rek. waaw dañuy waa que ne ñëpp dañ ko war a def. waaw alors que am na ñoo xamante ne sax quand boo yëkkatee sa téléphone dañu naan ne te déplace même pas. yow il suffit que nga yëkkati sa téléphone coup de fil rek nga woote dañoo war a ñëw. ok alors noonu la demee te woo naa su ma nawle yëpp. waaw te incha allah rapide boo leen ñëwee Dakar Arena. incha allah wax dëgg yàlla di ngeen gis samay naw. macha allah ñu ñëw jàppale ma. macha allah sotle ma. parce que yu ci bëree sax maa ne gars yi nañu def ay surprise. waaw parce que man damaa surprise man Momo Dieng man. égal Momo Dieng égal surprise. waaw man damay bëgg rek gars yi fay ñëw te spectacle loolu. parce que tamit li ñuy def yëpp buñ ko wanee gars yi tamit. surprise du am. surprise du am ah. d'accord donc ku fa ñëw wax dëgg yàlla da nga naan seetaanoon naa lii. waaw xamoon naa ne nii lay demee waaw. alors foog moom suspense bi. waaw ci gàttal daal. dina bëri surprise trop. macha allah Abdou. wala am na feneen foo yaakaar ngir bi balaa ngay ñëw ci deuxième question. waaw fii dafa wax question bu am solo. ndax li tax mu am solo mooy li ma gën a neex ci question bi da nga ma njëkk a wax nag amour la. passion. amour la. waaw mooy Momo Dieng passionné la quoi. premièrement passionné la mooy gis nga musique. lépp looy def da nga koy bëgg ba pare gëm ko parce que yàlla ñi mu gën a àndal mooy ñi nga xamante ne tey jii dañuy bëgg dara ba pare gëm ko mooy les croyants et les patients mooy ñi nga xamante ne aussi dañu patient ñooñu tamit yàlla ñu mu bëgg lañ. alors bu ma jëlee Dakar Arena ku ne xam ne moom liggéeyu ma man rek dafa am entreprise la yor boo xamante ne ça n'a rien à voir ak suma maison de production bi muy liggéeyal donc kon nga xam ne li rek ci ginnaaw yaatu na alors bu ñu dëgmalee projet bu mel ni donc dama lay wax nag gis nga musique Sénégal laa lay wax lu ci bëree bëri ñun dañ koy def pour bégal sunu ay fans ci lu bëri mais bon alhamdulilah sant yàlla que nga gañe ci ak nga ñàkk ci gañe lan moo am solo mooy képp koo xamante ne tey jii ñëw na fa nga doon soppe nga ñibbi ne man Momo Dieng kat yàqu ma sama paas loolu man moo ma ëppal solo ci lépp mag nag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax dëgg la
waaw parce que tamit aussi li tax ma wax la loolu mooy ñun dafa am ñu nekk suñu gannaaw te nag gars yi soo amul xaalis doo am ceeb doo dund alors loolu mënu mën a le wax dëgg yàlla donc wutuma ci lii parce que tamit bu fekkoon wutuma ci dara dama koy def concert gratuit ñi ñëw dugg lu ñu fay 100 francs. La question c'est est-ce que par rapport ak sa investissement. waaw. di nga am rentabilité. parce que li ngeen investir. waaw. dafa bari. waaw. prix bi ngeen def dafa abordable. est-ce que par rapport ak investissement bi jëmm bu ngeen ko jox dayoo bu ngeen ko jox. xalaat yéen rentabilité bi ngeen ci war a mën a am. y compris location wu salle bi aussi. ouais bien vrai que nag. nekk ci ginnaaw yaatu na alors bu ñu dëgmalee projet bu mel ni donc dama lay wax nag gis nga musique Sénégal laa lay wax lu ci bëree bëri ñun dañ koy def pour bégal sunu ay fans ci lu bëri mais bon alhamdulilah sant yàlla que nga gañe ci ak nga ñàkk ci gañe lan moo am solo mooy képp koo xamante ne tey jii ñëw na fa nga doon soppe nga ñibbi ne ah man Momo Dieng kat yàqu ma sama paas loolu man moo ma ëppal solo ci lépp mag nag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax dëgg la waaw parce que tamit aussi li tax ma wax la loolu mooy ñun dafa am ñu nekk suñu gannaaw te nag gars yi soo amul xaalis doo am ceeb doo dund alors loolu mënu mën a le wax dëgg yàlla donc wutuma ci lii parce que tamit bu fekkoon wutuma ci dara dama koy def concert gratuit ñi ñëw dugg lu ñu fay 100 francs. La question c'est est-ce que par rapport ak sa investissement. waaw. di nga am rentabilité. parce que li ngeen investir. waaw. dafa bari. waaw. prix bi ngeen def dafa abordable. est-ce que par rapport ak investissement bi jëmm bu ngeen ko jox dayoo bu ngeen ko jox. xalaat yéen rentabilité bi ngeen ci war a mën a am. y compris location wu salle bi aussi. ouais bien vrai que nag dis na trop donc day dem ba benn moment sax da nga naan sawaay boo dul xam nga jàmbaar dëgg da nga naan est-ce que doo na parce que waaw parce que xam nga da ngay defa ba yow da ngay mujj ne waaw mais nag ragal du jëm guy ba pare xam nga góor tamit aussi mënoo dugg ci benn affaire ba pare di dellu gannaaw surtout que loo xamante ne aussi da nga woo saay soppe di ko communiquer pendant des mois et des mois donc xoolal li des du dara lu dul dem bégal leen sàll rek waaw ak lu mu mën a demee mooy nga ñi nga xamante ne tey jii da nga signé ak ñoom ñi jënd seen ay biir te ñii di ko waajal dem jënd seen ay sañse ak lu mu mën a doon gis nga day fàtt trou que Momo Dieng da nga ciy gañe am doo ci gañe wala ñi nekk sa gannaaw dinañ ci gañeem doo ci gañe loolu dafay compenser loolu yëpp lépp solo mooy Momo Dieng def na benn événement boo xamante ne donc def ñaari nit lañu tudd Dakar Arena xel dem ci ñoom Youssou Ndour ak Ousmane Sonko waaw. est-ce que Momo Dieng day def comme ñoom wala Momo Dieng day def plus que ñoom dans ta tête je vais faire comme Youssou Ndour et Ousmane Sonko wala je vais faire plus que Youssou Ndour et Ousmane Sonko. yow rek tontu nga sa question parce que da nga ne Momo Dieng ne Youssou Ndour ne Ousmane Sonko waaw benn tur yi sax dañoo bokkul alors donc nit ku ne amoo lu dul yaakaar te suñu souhait ak yow seen souhait sax mooy man ma def lu ko raw yéen j'espère que loolu ngeen bëgg waaw loolu bëgg et que loolu moo doon souhait sénégalais yëpp alors ñun amuñu lu dul nag yaakaar ak yéene sénégalais yi la ñu bëgg a def mais quant à que dañuy def comme diw wala ko non juguñu sax wax dëgg yàlla pour demee ci côté boobu quoi sincèrement man demeewu ma doxewu ma noonu quoi mais nag wax dëgg yàlla ñaan naa yàlla def lu fa kenn def incha allah question vidéo bi loolu laay ñaan yàlla waaw aja Paco avant tout dañ lay féliciter parce que Sénégal foog naa ñëpp ci mën a jàpp ci li nga xam ne def quoi génération yaa njëkk dem Arena question bi may njëkk a laajte mooy pourquoi nga choisir dem Arena bon niveau bi moom ñëpp xam ne ñu mo mën na woy nga bëggul looy prouvé ndax léegi nii rek ñu dem ci répétition moom répétition dafa kawe jamono ji fi waaw samp national lañ wax mais man je me dis samp international parce que ñun ñëpp xam nañ luy musique donc
lu tax nga jël Arena parce que am na ñu ko fi jëloon. waaye ñoo delloo avance. waaw li tax nga jël Arena. waa Arena nag li tax mu jël ko billaay dama dox rek ba dajeeg moom et pourtant non dama dox rek sama carrière daal man damay dox rek ba dajeeg Dakar Arena. dëggal comme ni ma doxee woon ba dajeeg Grand Théâtre en 2017 te booba je me rappelle bi may doog a génne album sama affiche album génn rek ñu def ci Grand Théâtre def ci ñetti événement yu mag def ci stade de Bargny. Je pense que c'était la première fois ni tëgg fa ci stade. Je pense que sax bu nit ñi bëree di tëgg dem ci stade lu bëree bëri ba dafa mel ni bon peut-être que inspiré naa leen ci benn côté yoon bi. Alors stade de Bargny ma def ko ba pare ñu defal ma Doc Eiffel Paris. sa premier album ba pare def ci Grand Théâtre quoi. sama producteur ñëpp dañu waxoon ne dafa dof. fu ma war a dem ala ko di xaar. défi la wala. xaw ma non tuddewuma ko défi. challenge tuddewuma ko aussi challenge. challenge tamit aussi bon sax mën na ne. parce que gis nga àdduna lépp challenge. man lii laay dégg de waaw man lii laay dégg. waaw man lii laay dégg sax. bon dafa mel ni yow pare nga ci Dakar Arena quoi. xeeb xeeb. non loolu la ñuy dégg de. dafa mel ni pare nga Dakar Arena instant yaa ngi feneen. non xeebu ma ko sax. xeebu ma ko sa xel dal na trop waay. man jaañ naa du ma xeeb bés. waaw. Dakar Arena. Arena. waaw. mais moom est-ce que waxuñ ko soldu aaw. yow xam nga. moom daa dégg soldu aaw daa mel. yow fii bi xam nga ne bu ma tuutalee Dakar Arena tuutul. tuutiwul moom. waaw. tuutiwul mais xam nga nit lépp looy dem. da nga ciy dem ak ngëm-ngëm. ba pare jàpp confiance aussi. waaw parce que tamit aussi yàlla sunu borom moo dagal ko ne Momo Dieng wax dëgg yàlla moo la def woykat. waaw may la baat bu neex. donc jox la xel. mu sàkk Dakar Arena waxuma Dakar Arena sax mais ki ko liggéey parce que nit kese ko moo ko teg foofu moo ko liggéey. alors bu demee noonu nag li may wax rek mooy ñun dañuy def musique. dañ ko bëgg. sunu métier la. alors fu mu ñu yóbbu rek dañuy dem foofu. d'accord fu mu ñu yóbbu rek. dañ fa war a dem quoi. d'accord. d'accord c'est ça. waaw acca acca dafa am sa benn frère bu jéem récemment sax say waajur am nañu ko dafa topp waxoon naa la su ma gisee dinaa la posé question bi muy poussé que Diop bu dee moom dafa xaw a réserve docteur moo tax dafa kulla jiw dafa kulla gële ñooñu jàppul ci événement bi lan nga koy wax këccëg waaye yéen xam ngeen Boucher waaye Boucher c'est mon frère te yéen xam ngeen ko quoi nit ku baax la te xam nga nit koo xamante ne la foo leen ko fekk dafay ambiance donc xam ngeen Boucher ki tooj ak kii mais moom sénégalais yëpp xam nañ ne wax dëgg yàlla ñun amuñu ak kenn xaar ma yàlla parce que tamit aussi bon peut-être que li ñuy gis ak artistes yi bëriwul parce que tamit aussi bon ku ci nekk da ngay nekk sa waati liggéey fréquentation tamit bokkul alors fréquentation yi bokkul et que ñun dañoo xaw tamit su ma génnee clip bu bees dañ ko wootante mais nag du loo xamante ne da ngay woote naan gars yi jël taal naan gars yi woo nañ alors wala def nañ ma ni c'est que peut-être que looluy umpale sénégalais yi mais Momo Dieng wax dëgg yàlla amul benn xaar ma yàlla d'accord pour boucler am nga ayca sa partenariat ak vidéo ba ñu dégg dañu am la de la presse en ligne ñu ci bëri tey ci suba dañu xawoon am jàqare est-ce que ñu mën a liggéey ci événement bi et qu'est-ce qu'on va faire pour faciliter le travail par rapport ak vidéo aussi sa diggante ak influenceurs yi parce qu'on a vu à chaque instant Momo Dieng day mettre en avant les influenceurs waaw mooy li ma wax rek mooy sànq dama leen ko wax ci biir wax nee naa yéen mënuñoo def dara te duñu ànd ak yéen ndax presse dëgg yàlla mooy réew mooy réew de yéen kenn mënta def dara te boolew leen ci bu bëggee mu neex bu bëggee tamit nit ñi yëg ko parce que tamit nag wax dëgg yàlla biñ naan booy dugg ci kër sax da ngay yëglu waaw te yéen nag yéen ay yëgle alors ñun mënuñu def dara te bokkoo leen ci influenceurs yi nga wax noonu dama leen naw dama leen fonk dama leen respecté parce que su may frère lañ te kenn ku ci nekk sa métier ngay def alors le fait Momo Dieng di woy rek nga jàkkaarloog moom téye sa téléphone di ko jël te namoo ci dara lu dul siwal ko jàppale ko waaye te Momo mënalul boppam loolu lu rëy la loolu c'est magnifique loolu
du ay caaxaan man li tax tey jii ñoom ñëpp koo ci gis sumay frère lañ samay ay xarit lañ dañ ma jege trop macha allah parce que aussi dama naw li ñuy def dama respecté li ñuy def parce que nit ku ne tamit amoo lu dul sa métier waaw amoo lu dul sa métier moo tax tey jii Momo Dieng foo ko gis influenceurs yi parce que dañoo am solo ci liggéey waaw macha allah mënuñoo defal suñu bopp lépp mënuñu di woy ba pare di ko siwal mënuñu ko ñoom la yàlla may lool alors li ci des mooy partenariat bi ak Wido waaw bon je pense pas que ni loolu demain incha allah rabbi parce que comme yàlla def na yéen a ngi liggéey yéen ñëpp yéen presse bi te it aussi am ngeen koo xamante ne tey jii mooy coordonné Cheikh Ibra yu bëree bëri muy Cheikh Ibra alors moom dinañ ci waxtaan dara du leen ko ci événement macha allah parce que loolu man maa ko wax depuis le début dama ciy ànd ak yéen ba fin parce que nag depuis le début yéen a ngi fi di ci jàpp alors parce que nag depuis le début yéen a ngi fi di ci jàpp alors kon nag loolu ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax incha allahu rabbi dinañ ci waxtaan gars yi staff bi macha allah li nekk ci ginnaaw équipe bi dinañ ci waxtaan ak Cheikh Ibra ñu xool nan la ñuy doxale mais daal bu leen inquiété wu macha allah ci côté boobu macha allah da ngeen ñëw ci seen événement la te da ngeen am droit lu wone da ngeen am droit di macha allah macha allah appel waaw pour la presse waaw loolu moom dina am peut-être moyen de transport bi muy laaj pour la presse pour jour ba waaw moyen de lan mais loolu da ngeen koy wax non gars yi jet privé lañ bëgg la ngeen jox leen de lan ngeen bëgg jet privé ngeen bëgg waaw yéen lan bëgg yàlla nay jàmm d'accord appel lu mujj bi gars yi teel a génn pour ñu tëj waaw pour gars yi teel a génn voilà lu am solo parce que jam ñaale xaw na sori nee naa 18h bëgg naa ñu ubbi porte yi waaw bëgg naa plus tard 20h 21h nga yéeg ñu yéeg ci kaw seet parce que tamit aussi répertoire bi dafa yaatu trop waaw te li ma dig fans yi il faut que mu matal ko ba mu mat sëkk alors ba tax na dama bëgg ñu teel a génn ñi waaw damay dellu siwaat rek ci li Dakar Dem Dikk def parce que dañoo am convention ak SOGIP donc yàlla dogal na dëgg yàlla mettre nañ en place des dispositifs yoo xamante ne tey ji ku bëgg a déplacer wu côté transport bi j'espère que def nañ benn affiche boo xamante ne pour loolu la point de départ yi nga xamante ne tey ji ci Dakar yëpp est-ce que ça reste ci Dakar Dem Dikk rek pourquoi pas ci terre bi sax waaw bon Dakar Dem Dikk moo nekkagul lu officiel mais je pense que peut-être que fii léegi demee dinañ am beneen ligne boo xamante ne moo xam terre la wala yu demee mais daal bëgg naa daal côté transport bi ñu yombal lépp gars yi ñëw fans yi ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm ba pare incha allah côté sécurité moom buñ ko waxaale sax donc lépp bàyyi nañ ci xel te liggéey nañ ci bu baax a baax a baax incha allah rabbi daal ku fa ñëw incha allah di nga dund non kii samp na nga mystiquement yow loolu daal yow kii bëri kii Tamba la jógee dem qu'est-ce que ça veut dire yow Tamba la jógee dem qu'est-ce que ça veut dire